bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare gannaaw nuyoo beeg siyaare bi ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bés bi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop sëriñ daara. mbokki tey la àllarba tombeek fukki fan ak ñett ci weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog ñaar fukki fan ci weeru tubaab ci mois de octobre atum 2021. mbokki tey de àllarba fukki fan ak ñett ci weeru gàmmu lim bu mu dajel daa fat kon tey dara rafetu ci. bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a daje fukki fan ak ñeent ci weeru gàmmu de alxames suba fukki fan ak ñeent lim bi mu dajeel fattul bis bi rafet na kon suba lépp rafet na ci. waaye tey yii de àllarba fukki fan ak ñett dara rafetu ci mbokk yi. ginnaaw loolu ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi mbokk yi. yóbbal bi bu ngeen gisee ñu sensé table bi rek ngeen xam ni yóbbal bi mbokk yi feneen la jëm kon xam naa incha allah mu mel ni yóbbali gàmma yi kon jeex na dañuy dellusiwaat rek ci yeneen i yóbbal ni ko mbokk yi sàkkoo rek xam naa mbokk yi dañuy woo ci suuf am yoo xam ne dañuy bëgg ñu ciy waxtaane ak ñoom ndax day mel ni yitteel na nit ñi lool tey lu bari ci jamono mooy xeeti wéradi yi nga xam ne day faral di dal nit ñi yeeg xeeti yenn ci njàqare yeeg ak yeneen problème yi daal nit ñi dañuy bëgg ñu ñëw jox leen ci loo xam ne mën na koo saafara incha allah mel ni ñu nag ci bëgg-bëgg nit ñi rek ci la ñuy dox moo tax ñi nu ëpp bin ñu woowee démb ak léegi bi ñu defut yóbbal bi démb ñu bare bari woo nañ ñu di ko laaj waaye démb mu mel ne dañu doon dallu rek ginnaaw bi nag ci la am yenn ci mbokk yoo xam ni sàkku nañ daal ñu ñëwal leen ci yóbbal yoo xam ni lii day saafara wéradi wala lii day dindi cet mbaa lii day joxe wërsëg ak yu ko nuru daal incha allah. xam naa kon tey yóbbal bi mbokk yi liñ ciy joxe koo xam ni cat da ko jàpp dana ko saafara. koo xam ne liggéey daa ne ci moom dana ko saafara koo xam ne umute daa ne ci moom dana ko saafara incha allah ci kàttun yàlla. mbokk yi xam ngeen ne cat lu mën a gàllankoor nit la li olof fi di wax ne cat du rey waaye dana sembal. cat mbokk yi dana tax nit ki am ba yàgg amatul nit ki am ba yàgg mu dem ba ñàkk ba yoratul dara cat dana ko def waaw day jeexal alal ji bam jeex tàkk. kon cat mbokki mu mel ne mën naa gàllankoor nit façon gàllankoor bu nekk tamit lu jafee mucc nag moom cat mbokk yi mën naa jàpp nit ki sax ba yóbbi ko ak wéradi waaw kon ku ci bëgg a mucc lii ñuy bëgg a wax soo ko mënee bind nga bind ko sangoo ko. koo xam ne tam dafa nga xam ne dafa tëju munta am dara wala lu mu am itam lu taxaw ci loxoom loolu cat dana ko def li ñuy wax loxo bu bënn moo ngi nit ki daal day liggéey di am xaalis waaye nag munu caa def dara munta garte dara lu mu am rek mu dem loolu cat a koy def. kooku dañ lay wax ne da ngay bind bismillahi rahmaani rahim boo ko bindee ba noppi nga teg ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam goo man bind saar wi ñuy bëgg a wax muy isaa jaakal munaafiqoona ba saar wa jeex. bu saar wa jeexee nga teg ci yaa ayyuha mudassir xum ba mu jeex. saar wu ci nekk nag nga bind ko fukki yoon ak benn 11 fois. isaa jaakal munaafiqoona fukki yoon ak benn nga koy bind. yaa ayyuha mudassir xum fukki yoon ak benn nga koy bind. boo leen bindee ñoom ñaari saar yi bu nekk fukki yoon ak benn muy 11 fois nga teg ca xasbunallahu wa nihmal wakiilu ñaata yoon téeméeri yoon ak fukk ak benn waaw nga boole ñoom ñëpp ci wenn kéet soo ko mënee waaw su fekkee mënu ko mu nekk aw kéet waaye ñoom ñëpp benn saafara lay doon waaw. boo noppee nga wut ay doji carrière lim bu toll ci junniy doj ak téeméer ak fukk ak benn waaw boole ko saafara si def ko am xàmb ay bis gu nekk altine bu ne nga sangu ci kon par ay bis rek danga koy defum xàmb ay bis gu ne rek su ñëwee nga dem sangu ci waaw ay bis gu nekk rek
su ñëwee nga sangu ci benn yoon ci ay bis gi incha allah boo ko defee day incha allah ci kàttanu yàlla cat bu neen ci yow dana la bàyyi umute bu neen ci yow dana deñ liggéey bu neen ci sa yaram dana deñ incha allah ci kàttanu yàlla kon mbokki loolu dana dindi cat dana dindi umute dana dindi def ci nit ki waaye da nga koy defum xam doo def bët bu set nga sangu ci ay bis altine bu ne rek nga sangu ci altine saa yu ñëwee rek nga sangu ci boo noppi ubaat incha allah ci kàttanu yàlla ku ko def day mu mel ni cat bu ko jàppan dana ko bàyyi incha allah ci kàttanu yàlla waaw mbokki loolu mooy yóbbalu tay bi kon ñu wàcc suñu kàddu foofu ba beneen yoon di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf